barakatuhu. Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké xalif général des Mourides ñoo ngi lay nuyu di la ziar yàgg sa bokki bopp yu tedd yi nga xam ne ñoo fi teew ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak këri seexi Sëriñ Tuubaa yi ak bokki taalibe yi ak mbokki jullit yi ñi fi teew ñëpp ñoo ngi leen di ziar ak ñi ko yéene woon te mënuñu ko. am na sax ñu fi teew ñoo xam ne bitim réew lañu jóge kon jaral gi moo ko waral ñoo ngi nii teew tey Mbacké ci sa kanam mboolem waa Hizbut Tarqiyyah ak bokk yi ak xarit yi ak am di jàmm yi ak dëkkandoo yi ngir yeesal si sunu jaayante fedd li sunu laxasaay di la ko seereel yow mi nga xam ne tey jii yaa fi toogal Sëriñ Tuubaa li jiitu suñuy kàddu nag mooy jottali la ak cant cant googu ñu lay seereel nag bokkale nañ ko mbokki jullit yëpp bokkale nañ ko mbokki taalibe yëpp bokkale nañ ko mboolem waa réew mi dafa daj kàpp bu dee ñi ñu bokkal lislaam gi ci biir réew mi wala bitim réew muy këru diine yi ak ñi fi teewal yeneen réew yi jullit ñoom ñëpp maase nañu seen kàddu benn la nee nañu jàppewuñu la xalifatu yoonu murit rek waaye ñu ngi la jàppee xalifatul islaam jëpp muy amirul mu'minin bu dee ci biir yoonu murit moom bu ñu yemoon rek ci kàddu yi seere ak cant yi nga xam ne mooy cant yu rëy yu bàyyi ko ci sa bokki bopp yi ñu yéene la lool sa taxawaay bii tey ñaan mu yàgg lool loolu buñ ci yemoon dana doy sëkk taxawaay boobu nag dafa maase ci taalibe yëpp maase ci jullit ñëpp li ciy dolli nag li ciy dolli ko rek mooy taxawaay boo xam ne it war nañ koo tudd ndax waa réew mi ñëpp ko ëmb ci seen xol muy réew mii sa taxawaay ràññi ko na fi lool rawatina ci jamonoy mbas bi say ñaan say ndimbal sa jàppale ci askan wi ba saabu seen bët naree xonq rek bu ñu geesoo gis la saa su jafe-jafe amee itam sa kàddu ak sa loxo moo koy woyafal moo koy yéwénal ba ñëpp amaat jàmm bu dee ñun nag waa Hizbut Tarqiyyah sunu cant moom suñu diggante ak yow lott nañ ci ndax fi nga nu féetee naka jekk bi daara ji sosoo ba tey fu ñu mës a toll rek ànd nga ko nun gàttanu nga nu saa su ne taxawu nga nu ci sépp saa sagal nga nu siggil nga ñu fu ne yëkkati nga ñu itam fu ne te it mu jaral la it lu ne te loolu nag Mbacké xam nañ ne dara waralu ko lu dul sàmm ak dëgg ak li mu la jaral ak défendre ak dëgg ak li mu la jaral lépp luy jëmale yoon wi kanam rek mooy sa yitte loolu mooy sa moo la soxal waaye itam dangaa bëgg sawarloo dongo yi ay dongo yu sóobu wan ginnaaw àdduna wan ginnaaw lépp jublu Sëriñ Tubaa bëgg koo liggéeyal te yow bëgguloo ñu taxaw bëgguloo ñu gestu bëgguloo ñu dëpp te bëgguloo itam ñu doon ay jirim ndax yaa ngi ciy liggéeyal sa maam ju tedd ji muy Seexul Xaddim moom mi wax ne waltu bashir biyel yataama dawaaman ansihim bii abaahum kulla hiin jërëjëf Mbacké loolu moo tax Mbacké ñoo ngi dikk di feddaliwaat sunu laxasaay gën a dëgg ma liggéeyal Sëñ Tubaa te duñu ko booleeg dara duñu dëpp duñu gestu dongo yooyu nag di waa Hizbut Tarqiyyah ñoo dikk tey teew fi sa kanam di ñaan sunu boroom mu fay la sa taxawaay boobu di la sàkkul itam mbooleem ñi mës a def ay futuxaat ci lislaam yu yàlla gërëm ba lislaam sosoo ba tey ñu ngi ñaan sunu boroom mu yeesalaat seen ndam yooyu ci sa liggéey bii ba képp ku ëmboon ci xolam jooyle lislaam ngir tolluwaayu jamono wëlbatiku di ko sargal ngir sa taxawaay
yëkkatiwaat nga ci kaw daare raaya lislaam te dootul laal suuf insha allah bi barakatina cheikh bi barakati cheikhina al xadim cant gi nag Mbàkke addiye ji mu àndal noo ngi ci feddali sunu cofeel ci yow xeeb ko lool ànd ko tuub ak toroxlu ne ko sunu sang bi Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké waxe woon sëriñ bi ci bataaxalam boobee tubtu ilayka tawbata abdin zalimin laa yamliku li nafsihi nafan wala darran addiye la ci boole woon joo xam ne itam xeeb ko tax na daf ko junj rek ngir teggi ni taalibe wax ne waxat jaaltu fi yadil xaamili maa fi suratil qadri nun itam Mbàkke ngir aw ci tànk yooyu di ci jéem rek noo ngi lay jébbal limu jiimun suma yaa baxdahuma muhmalu siine moom lañuy barkeloo ci ay millions muy 300 ak fukk ak ñett xeeb ko lool nag Mbàkke di tuub tey jéggalu li nu suñu jëwriñ ji sëriñ aatu kàddu yamu la waxoon rek lay yeesalaat yal na yàlla suñu borom dolli ko yërmande dolli ko njëggal te gàttandu ko ci ngërëmal sëriñ Tuubaa ba mu la jébbalee ci suñu ziar bi mujj 19 février 2019 addiye ja muy 200 millions daf cee tegoon ay kàddu ne Mbàkke noo ngi dem waaye noo ngi dellu si amuñu fu ñu yem loolu rek dañuy feddaliwaat tey noo ngi demaat waaye insha allah noo ngi dellu si waat balaa yàgg sëriñ Aatu moomu nag waa Hizbut Tarqiyyah gépp ak bokki boppam yi ak bokki taalibe yi ameel nañ la ak cant goo xamante ne ci sa taxawaay ci moom lott nañ ci ak seere yi nga ko seere te yow yaay sëñ Tuubaa rafetlu nañu njort yóbbu nañ sax ci yàqin ci lépp ci mbiram ak ci sunu mbir sax jërëjëf Mbàkke jëf ji nag dina baax rek ñu teqantal ko ba mu leer la nañ ndax lépp sa alal la yaa ko moom tegal 272 900 loolu dañ ko booleeg lële moo indi li mu 300 ak fukk ak ñett waaye ngir wane ne loolu dañ koy barkeeloo waaye yemuñu fa ndax fii ñu toog rek li fi dajawaat mat na 5 millions te duñu arrêté lépp nañ ko booleeg addiya yi jox la ko Mbàkke li ci topp mooy mbooloo mi daje tey jii nag Mbàkke dama jublu rek seere leen ndax ay borom pas-pas lañu yoo xam ne li ñu àndee weesuwut pëstéef ak soññante ci ak jub ak liggéeyal sëriñ bi ku ci ne royukaay nga ci sa morom moo ngi ciy sant sëriñ bi ndax moo na ko fàggul mën nañ ko misaal rek sax ci jataay bi ci li mu wax ne lakkaru jooyi maal jumuhi bi xayri jooyi wala xataay loolu sëñ Tuubaa nu ko defal moo waral ñi fi teew ñëpp ak ñi ki fi yéene woon a teew te mënuñu ko ñu ngi leen di sàkkul ci sa barke ak ci sa caabi bopp yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa teg na ko ci sa loxo nga tëjal leen seen bunti njàqare yëpp te ubbil leen seen bunti xéewal yëpp tey ak ëllëg rafet nañ ci njort Mbàkke ñoo ngi lay sant waaye mënuñoo daaneel te jot ñu yóbbante boo xam ne ñu ngi bàyyikoo ci soxna yi nga xam ne ñoo ne ci mbooloo mi ak tout tànk yi bu dee soxna yi nee nañ sañ ñoo yëkkati seen kàddu ngir teggini lislaam waaye ñu ngi lay sant ndax gën nga leen a gindi ci Sëriñ Tuubaa ba amatuñu jënn yitte lu dul tënku ci ak taalibe nangu kilifteef jàng seen diine ba xam ko góorgóorlu ci jaamu yàlla nangoo topp seen borom kër nangoo sonn ci yar seen njaboot ci lislaam akuk taalibe nangoo joxe seen alal ci yoonu yàlla wan ginnaaw puukare àdduna yépp ci gàttal nee nañu ñoo ngi fas yéene def seen royukaay muy soxna Jaaratullaahi Buso bu dee xale yi nag ñoom nee nañu ñoom dalal nga seen xel ndax sa naal bi gën a rëy ci jamono jii ñoom nga ko jagleel muy daara ju mag jii ñuy xayma ci 1.5 milliards ak juróom-ñaar te xam nañ ne sax dina ko ëpp waaye ak fu mu mën a yegg
incha allah loo ci yóotu sëñ Tuubaa dina la ko defal. moo ngi lay sant di la gërëm di beral ak cant sa bokki bopp yépp tàmbalee ko ci sëñ Cheikh Mamadou Bassir nii ibnu Cheikh Abdou Khadr ñu yor sa kàddu liggéey yi ñu boole moom yëpp taxawaay bëgg na rafet la ci taxaw kon ñu ngi koy sant di ko gërëm njabootu sëñ Tuubaa gépp ñu ngi leen di sant di leen gërëm taxawaay bi benn la di la xamal ne nag liggéeyu këru xasida yi ñoo ngi ci bu baax taxawul senn saa ñoo ngi ci dajeeg saa su ne tawféexi sëriñ bi bu baax a baax di sàkku nag Mbàkke nga dolli ñu cee ñaanal rek ñu yegg la ko balaa yàgg ñu jébbal la caabi yi ni ko suñu jëriñ ja waxee woon ne la jébbal la caabi ji balaa yàgg insha allah loolu moom laa ci doon dolli la ca tegee dafa am nag Mbàkke nu may yalwaan am ci ndigal muy sama kàddu yu bopp yoo xam ne mënuma koo ñàkk a jottali ndax ëmb gu ma ko ëmb ci sama xol ginnaaw yàlla dafa dogal du lu ma yeyoo waaye ci sa barke dina ma ñoddi ba insha allah liggéey bi du ma ci yàq dara loolu ci sa barke laa koy amee ndax sama dara dafa maa doyut waaye sa lépp dafa maa doy sama kàddu yu bopp yooyu mooy ziar bii ci lay tàmbalee ak liggéeyu koor gi nga xam ne lislaam yëpp kañ lañ la ci sa ndami bopp la bokk ak këru xasida gi nga xamante ne ñu ngi koy liggéey te ñi nga tànn ñu yor liggéeyu université bi ñëw nañ fa ñëwati fa saa su ne ñu fay ñëw waaye wax nañ ne bokk na ci liggéey yi gën a dal seen xel ci biir liggéeyu université bi ndax sàmmonteeg ñu sàmmonteeg réew yi àdduna yëpp ni ñu sartalee wàllu tabax gën koo xemmem ci wàllu tabax gis nañ ko foofu ci liggéey boobu loolu kon yaa ñu ko defal war nañ cee sant waaye ni liggéeyi daara ji doxee te dara demul dara des man dama ci seetlu loo xam ne faw ma seere ko ci sa kanam muy daara yi muy école yi muy tool yi muy tabax yi muy jur gi muy machine yi muy woto yi muy télévision yi rajo yi ba ci xeeti xarala yi nga xam ne day xam ne sëñ Tuubaa àdduna sépp di ko xamandoo lépp dama seetlu ne mu ngi doxee noo xamante ne dama am lu ma ci seetlu bëgg koo waxtaanee mbooleem ñu ma bokkal liggéey bi ñu bokk xam ko ndax moo ñuy dimbali sàmmal ñu suñu pësteef mooy ñu xam ne sëriñ Tuubaa kenn féetewu ko fenn kenn mënu koo defal lenn daf ñoo dimbali doomu suñu ngóora ak suñu yitte ak suñu mën-mën mënu ko lii dañ ko war a seere ci sa kanam xam nañ ne kon moo ñu dimbali ba ñu mën koo def lii daal Mbàkke lañ ñëwoon